rek fi mu toll nii kay ma ne ko yërëm leen rek fi mu toll nii kay ñun ndeysaanu lañ ni nga koy faral di wax ak kan ndeysaanu waaye gis nga Xaadimu Rasul wax naa ko sànq ci benn audio nee na Pape Djibril Fall boo jëlee candidat yëpp moo ci gën a perte ndax boo jëlee candidat yi ku mel ne ay Idrissa Seck kooku amatul lu muy prouvé bu dee alal am na ko am na ay milliards bu dee tur am na ko ba pare yàgg naa participer ci ay élection di jël deuxième ci fin de carrière am la nekk kooku jël na retraite te mag la mag moom jaam yàlla lay dese nga jël ko mel ne Khalifa Sall nguur na ci nguuru socialiste gi bay bëgg a dee yàgg naa politique ci jël na fi maire de Dakar donc âgé na war naa am ay 70 ans yooyu kooku ci fin de carrière la nekk ku mel ne Mamadou Dia kooku noonu mën nga ne siiwul quoi xam nga xamuñu ko ñooñu ay mag lañ ay Anta Babacar Ngom papa milliardaire la xam na ne doo am dara mais day yàq rek day noos ni jaaykati ginaar la mais Pape Djibril Fall fi mu ratee dëgg nouvelle génération bii nga xamante ne tey jii ñoo war a changer Sénégal comme ay Sonko ak ñoom Diomaye waa Pastef maanaam nouvelle génération bi jeunes yi ñu am ay 40 ans jëm suuf ay 50 ans ñooñu yow Pape Djibril Fall tey jii nga nekk journaliste xam nga daan wax ci lu jëm ci askan wi di wax ay dëgg yor ay discours yu véridique jàkkaarloo nga xam ne bari na ñoo xam ne buñ ko daan seetaan c'est grâce à lui xam nga daan wax ay dëgg c'est pas question que sax daf doon wax pour tagg Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko saa yoo waxee dëgg rek dëgg ji dafay correspondre ak jëmam ndax ci dëgg la nekk mais nga xëy rek def déviation tracé beneen ligne di wax lu kenn xamul ngir lan ay intérêt personnel ak ay privilège donc am na ñoo xam ne ku leen songu daanu Pape Djibril Fall li ko rey système bi dañ koo nax c'est-à-dire que moom dafa bëggoon a bokk def ay taf yëngal xam nga seulement parrainage si pendo maw yi defaat yeneen ak yeneen mais Pape Djibril Fall dafa foogante ne mën naa nax askan wi mënu leen a nax Pape Djibril Fall xoolal ay discours am politique du taal du yàq du xen du saaga du xas maanaam situation yi Sonko daan dund ak natt yi moom souvent ci ay discours am daf ko ci daan classe. te xam nañu ñu ay doomi wolof lañ nit ki mën nga ko xas sans compter ngay tudd turam dafa am lu wolof naan garambaasa ak garwaale loolu nag askan wi ñoo ngi ko daan dégg moo tax ñu bàyyi ko mais bu fekkoonte ne yoon bi mu njëkkoon a jël deful déviation ànd ak waa Pastef di combat yàlla xam ne ne tey ji cër bu nit di am dana ko am te day nekk fierté ci moom mu gis ne nouvelle génération bi war a sensé Sénégal teg ko ci raay bi jël fi système bi ci lay bokk kon tey jii ndam li ñoom El Malick am ñeneen am ko ñoom Abbas Fall ñoom Birame Souleye Diop ak ñeneen ay ñoom ngeen Demba Touré xam nga ay ñeneen dina ko am maanaam loolu dafa neex yow nga bokk ci génération bi nga xamante ne ñii ñoo fi jëlee mbon gi ñoo fi jëlee nangam waaye tey jii nga nekk ci sa lii nga nekk am defet bu rëy te nga nekk jeune mais tu vois donc lii lépp dara àdduna jëru waaw mais jàpp aw nit foo xamante ne ñii xam nga ne ñii liñ leen di teg injustice la xam nga ne ñii dañ leen di jaay doole xam nga ne ñii li ñuy revendiquer dëgg la nga di leen xas au nom de quoi teg ko fan individualisme xam nga jàpp ne voilà yow daal sa mbiru bopp rek nit ña féete fële nga dem féete fële nga foog ne yow lii mën nga cee am ndam moo tax ma ne mooy ki ci gën a perte parce que moom jeune la te dafa waroon a prouver te fi mu toll nii amatul charisme moom donc ñan ñoo ko daan béggee jeunesse bi biñ gisee muy attaqué waa ji lañ ko bàyyi fi doon ni ñu bari ñi ngi koy xam nga voilà lii lépp mënoon na koo bañ a dal moo tax gis ngeen nit fu dëgg nga féete demal féete fa wolof ne ni boo ñëwee ci dëgg fekk ñëpp di fecc ba feccul lay def ba de yow gis mbooloo kenn mënu leen a nax Ousmane Sonko li ko topp ci ay cadre Ousmane Sonko li ko topp ci ay borom xam-xam ci ay technocrate li ko topp ci ay imam ay sëriñu daara ñu dem ba modaaf kuréel goo xam ne ay daara ñoo xamante ne mosuñoo dugg ci politique jàngale alxuraan jàpp seen mor sa njàmbur ci lañ nekk mais ñoo xam ne kii nitu dëgg la kii li muy woote correspondre na ak alxuraan kii projet de société bi muy doxal mook bi Mouhamed doon doxal ñooyam kii incarné na ay valeur nit ku dëggu la nit ku diñ la nit ku jub la nit ku mais nga taxaw ne kii yow da nga koy contre mais da ngay dee moo tax dafa dee politiquement te nag yàlla xam na ne gàcce gu rëy la am lii mënoon na koo bañ a dal parce que dafa nekk jeune moo tax ma ne mooy ki ci gën a perte parce que moom dafa waroon a bokk ci lii ci ndam lii war a bokk ci ñi développé réew mi ndax jeune la te amoon na profil bi mais sincérité dafa am solo sincère dëggu jël intérêt privilège yi teg fële Pape Djibril Fall ak Bougane dañoo individualisme te dañoo orgueil moo tax jafe-jafe yi leen dal leen
ah waaye xanaa mu tuub ma ne ko Xaadimu Rasuul wax ko mu tuub mën naa tuub de kon tuub du wees ah xanaa ngeen tuubal ko rek boo leen ko tuubalee nag bu ñëwaatee duggaat ci làng gi la taasukat ba waxoon dama cee bokkut am da ngeen ma fàtte am li may tuute tax ah mu ñëwaat rek